فؤاد النوير يا منزلا قد جبت لي بالشور بركة شيخ الخديم mbokk jullit yi fi teew mbokk taalibe yi waa daayira Miftaahul Munaa Wasuul di daayira bi lëkkale takkatu rajo yi xaside yi nekk ci diggante Touba ak mbooleem ñi nekk ci réew mi ñoo leen di nuyu te di leen dalal bu baax ci bis bi ñu nekk di ci santati Sëriñ Touba loo ngi leen di xamal ne daayira bi li ko tax a jóg mooy xidmatul xadim di liggéeyal Sëriñ Touba la ca topp mooy jottali mbindum sëriñ bi ak di gën a neexal kàddu yi ña koy jottali ak di waxtaane mbaaxu sëriñ bi bokk na ci li nga xam ne moo tax a jóg daayira bi taxawu mbooleem jàkk yi ak jumaa yi ci mbooleem lañuy yittewoo ci defaral leen seeni rajo daayira bi itam am na yéene taxaw mbooleem jàkka wala jumaa joo xam ne amoo ko ay rajo ñu fexe ba nga am ko bokk na ci seeni taxawaay ubbitey jumaa yi faral di am ñu koy taxawee ba fu mbooloo mën a nekk kàddu ko di fa mën a yegg bokk na ci taxawaayu daayira bi mbooleem xew-xew yi nga xam ne sëriñ bi da koy woote dañu koy ànd ak moom lu ci mel ni bisub xasida bi ak bis bi nga xam ne moom la suñu mbokk Baay Faal yi doon def bokk na ci taxawaayu daayira bi di dajale ay hadiya di ko jox ko fi nekkal Sëriñ Tuubaa bokk na ci taxawaayu daayira bi kuréel bu mag yii di Touba ca kanam bépp xew-xew boo xam ne da koy amal daayira bi jóg nañu ngir ànd ak moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi bokk na ci taxawaayu daayira bi di fàttali ak di soññee mbooleem loo xam ne sëriñ bi digle na ko baa mu tere ko ci dëkk bi ñu di ko fàttali nit ñi bu baax a baax bokk na ci taxawaayu daayira bi di fàttali nit ñi sart yi nga xam ne moo ñu tënk ci réew mi ak article yi nga xam ne moo ñu tënk ci réew mi ñu nekk bokk na ci taxawaayu daayira bi mbooleem jàngoro joo xam ne yàlla dogal na mu wàcc ci réew mi dinañu jóg yee ci mbooloo mi ba nañ ko war a moytoo ànd ko docteur yi gën koo xamal nit ñi gën leen koo leeral ba nan koo moytoo bu baax a baax daayira boobu yi nag mi ngi tudd Miftaahul Munaa Wasuul Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Seexul Xadiim moo ko bindoon ci loxoom tudde ko daayira Miftaahul Munaa Wasuul daayira boobu bu ca bëgg a bokk juróom benn sart rek lañ ci ak tënkagum ba ci njëkk mooy da ngay am carte de membre ba ca topp mooy da ngay joxe addiya sëriñ bi bis bii ñuy taxawal di ci sant Sëriñ Tuubaa la ca war da ngay bokk ci ñu koy joxe lii ñuy wax social muy dimbalante ci suñu biir da ngay bokk ci koy taxawee ci mbooloo réunion yi nga xam ne daayira bi da koy faral di amal da ngay bokk ci ñu di ko teewee bépp membre boo xam ne bokk nga ci daayira bi léeg-léeg daayira bi dina jóge ci kër gii dem kër gii da ngay bokk ci ñi nga xam ne da ngay déplacé di teew ci daayira bi daayira bi fii toll amagul ne ñaari yitte yoo xam ne mi ngi koy yëkkati bëgg mu tàpp ci mbooleem nopp bu di fi teew ngir ñu mën gën cee mën a taxaw mbooleem membre yi nga xam ne ñu bokk ci biir daayira bi ba ci njëkk mooy am këyit wala carte woo xam ne moom lañ leen di ràññee ba fépp fa leen gisee xam ne ñii am nañu autorisation ngir mën a dox waxtu mën a doon ba ca topp mooy li ñuy wax récépissé amal këyit daayira bi ba lépp loo xam ne état Sénégal dina ko jëfandikoo ci mbooloo yu mel nii daayira bi man cee am na mu waree daayira bi itam ci lu yàggu ne taxawu na mbooloom
ba kenn ku ne ci ñoom fi ñuy wax ak yéen am nga ci sa liggéey lu ci yokk am nga kàpp woo xam ne foo ko yëkkati baa nga tàllal ko loo ci bëgg am di nga ca am kon loolu rek moom la Serigne Mbaye Guèye doon dëgg léegi ci kàllaama nasaraan ñu ko doon jiima tekki ci kàllaama Kocc ginnaaw loolu Serigne Ousmane ak mboolem daayira bi ginnaaw ban sant yàlla sant Sëñ Tuubaa noo ngi sant mbooleem koo xam ne jàpp nga ci bis bi ak noo ci mën a jàpp bu ndee yin dana juum ndax koo xam ne yor nga métier ci dëkk bi ba ci réew jàpp na ne la nga am yëkkati nga ko gën leen ci bis bi nga xam ne ci la ñuy sant Sëriñ Tuubaa waaye si Ousmane mi ngi beral cant membre yi daayira Miftaahul Muna képp ngir jiital ji ñu ko jiital ci seen kanam te yàlla dogal fakkatul ñu ko saa bu ñuy cant ak di gërëm moom la ñuy wax waaye moom day dafa wax ne lépp yéen la membre yi nga xam ne yéen a ko jiital kàddu gi ñu yëkkal ak sëñ Fallou Garas moom moo ko baax a yëkkati ko waaye fii ñu toll ñëpp namm nañ xaside yi ñëpp bëgg nañoo diglu xaside yi moo tax lépp ñu bokk tënk doo ci kàddu gi nga xam ne moom lañ yëkkati ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teew nga fa lépp lu yàlla dogal suñu borom di ko fayee ci ko sant Sëñ Tuubaa yàlla bu leen ci gën a ëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.